Coucou, hello méga, mais Samy, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Mame Ndiaye Savon ay waay Mame Ndiaye Savon amal personnalité ak dignité yow Mame Ndiaye Savon bu la bàjjenu Aïcha Koné woowee saaga la ndey Mame Ndiaye yow yàqati bu laa naa looy saaga ay ndey ci internet yow ni nga amee ay nit ñu la xam nga bëri ay fans xanaa yow loo war a def war a gestu say fans kilifa yi bëgg la et Mame Ndiaye yaa ngi perte sa personnalité ak dignité de yow yaa xayti bu laanaa doo mel ni Mamy Cobra booy ànd ak nit da ngay jël ay jikkoom yu baax melal ni Mamy Cobra amal personnalité ak dignité xam nga ne sa saaga ndey woowu nga ne daggit ci internet bi dafa ñaaw man bi ma la déggee sax dama ne kii du Mame Ndiaye Savon non Mame Ndiaye vraiment li nga def ñàkk na kersa te ñàkk teggin aw saagaw ndey nga ne daggit ñaaw nag génnal nag nga jéggalu yow man dama la bëgg malgré que xeesal bi ngay jaay baaxul waaye jigéen ju am jom ju am personnalité ak dignité nga di liggéey rek ñor la ba ñëpp xam ko waaye yow yàqati mu laa naa looy génn di yàq sa personnalité di saaga ay ndey ba àddina di la dégg Aïcha Koné bu la defee dara bàjjanam génn saaga la waay yàqati mu laa naa nga tegaat ko ci raay bi sax ba ñëpp apprécier la ndax nee naa la mag day juum nga tegaat ko ci raay bi yow xale bi ay saaga ndey fu muy tax saagay ndey fan lay tax ak wax ju ñaaw ak ju bon fu muy tax ci nit Mame Ndiaye Savon wat cessé ñi la xam dañoo bëri man ba ma déggee nga ne dagget saagaw ndey bi sax sama naw gi daa res sama fit benn tëf ma ne kii du Mame Ndiaye yow sa personnalité rek sa dignité dépassé na saaga ndey te nit nag xoolal tontu day rendi noon ba mu rendeeku ci suuf tëdd nag di jooy yow looy saaga ay ndey sa làmmeñ ba nga amoon muy wax ju baax la anamu ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref jigéen ñu ñàkk personnalité ak dignité yi yéen laay waxal yéen célibataire yu ñàkk vergogne yi da ngay gis ko am jëkkër jabar góor gu am jabar nga nekk ak moom bu jabaram demee voyage dem kër yaayam wala mu fu mu dem nga ñëw ku góor ka di la nukkus ba nga ne zuy nga pare raxas sa taat yaa ñàkk vergogne yow kii yor jabaram fonk ko bay bëgga dee boo nekkee ca biir kër ga jabaram war a ñëw danaa la sama jabar day ñëw toogal waaye yow jigéen ñi ana seen fulaak seen fayda nga bàyyi ka fa dem toog xaar ba jabaram ñëw ba def ay séjour am ba ñibbi yàqayti mu laanaa góor ga jëlaat la célibataire yi bàyyi leen nekk ay desit yéen a ñàkk vergogne am leen personnalité ak dignité ci góor yow góor gu am jabar ngir yàlla li lay war a sol bàyyi ka ak jabaram bu la mënta respecté waaye bu jabaram ñëwee nga ne us génn jabaram ñibbi nga ne us bugg ñu lay nokkus ba nga ne zuy koo ko teg ban personnalité ak dignité nga am bu jabaram ñëwee mu dàq la nga dem bu jabaram demee nga ñëw bu jabaram ñëwee mu dàq la ne la us toogal sa kër ba sama jabara ñëw ngeen ñàkk vergogne ñàkk personnalité ak dignité benn personnalité célibataire yi amu leen ko yéen maa am lu ma metti ci yéen gis nga nag dajale leen jàpp ceinture dóor leen ba ngeen di bëgg a dee rek laa war a def sama vidéo nag bere fag yàqayti mu laanaa du ko am yéen yombal ngeen góor ñi seen bopp doy na waar